choisissez la gamme Hiba pour les cheveux et barbe long et lisse. Day noël sa karaw ba nopi diko sekkal di dindi lel karas ak bepp jafé jafé ci sa karaw. Gamme cheveux Hiba bi mo meun ci karaw. Hiba cosmétique Gedjoway Arijal Mbay 78 680 61 35. Dangay di gor xat lol ci sa negu sey sa katan new sa xadar wañeku luxe intime indil na la infusion katan plein bi lay yok katan ak force ci sa negu sey yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu luxe intime indil na la infusion toy xep ngay toy fo tollu sa banex di yok luxe intime Numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Hiba cosmétique mo xam li bax ci sama yaram ak sama kanam pour teint bu bax yaram bu nay sans tache ni imperfection tamuna gamme Hiba cosmétique 100% naturel sans effet secondaire Hiba cosmétique Gedjoway Arijal Mbay 78 680 6135 Tchouray ak xet bu neex mo wara nek xarit ak andando bepp jigen batax Luxe intime indil na len gamme Arsenal Fatal. Gamme Arsenal Fatal di nga ci am deux tchouray yu doy war. Am sa gowé saf ak sa gowé xoj. Am si ñaari parfum de chambre yo xamné foko pisse ñepp signé. Goudi gi monsieur di la tarbiyu ba fajar. Waw, ak gamme Arsenal Fatal yaay mom sa jëkkeur. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout. Dana di gor bëgg yok sa aura wala ngay jigen bëgg lula xatal luxe intime indil na len huile yok et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal ana ñu don joy yaram bu bari solution axina ak gamme bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indi na len aussi gamme ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde Jojo waxma li ngay waxma li ngay doye damay jog damay dem yeah man lay remé ce ki ñew bi nga ñew wuy ci ma Jojo lolu tax nga woma ba fi waxma li ngay doye man jot bu may ñak awma ko de pour tok dila deglu mënuma ko yeah bal ma aq bu baaxa baax li ma waxon lepp gis na ko ci ibu yeah ibu mu may teglu metti luma wax mu kapp ci gani luma def du ci gis jamm ibu bipolaire sonal mo wit mayuma jamm mayuma salam lumu am dem xep ko wa mbedd man mi jabaram ak bebe mat mi doom luñu defal dara bu lo guddé beccëk suba ak ngoon yaay rek ma waxon lepp gis nako jojo dafa am lumay rus sax motax ma tok dila deglu xalé day tok ci kaw du gis dara jojo li lepp waxon nalako jojo man sa yaay la sa bonheur la bëgg te mom la mësa bëgg ba fuñu toll ni mom la bëgg ne won nala so sey ak ibrahima dina la toroxal ba nga ne tot te tay ji biñ ko najale yendul ko fananal ko ci mbedd bi di jaay ay ndox di taxawalu di dawlu ngeen lek ba mu amé fum ko yobbu daf la won ginaaw sama wax ngi ni dara bettuma ci ndax goru tay ñi ñepp yam
ñappayam waye nak jojo luma la bëgg wax sa yaay nga wéccio won wax ibrahima nga bayma ndax goor jappal batay amo yaay buma ci duggal ay sonna buma def ni ma la gëna sonu jojo jojo sama xol bi ni ma ci dund lu wala ko waxon do ko xam jojo buma yokal problème yaay bu dem yaay lijeentil ko sa bop yaay bu dem sey bi lijeentiko yaay bu dem da nga tok ci nak Salam alaykum. Wo ci xala tamit xamna na yow xol bu rafet nga yor te kuma yene nga te kuma bëgg nga gis na lepp nak tayit ndaya mum neewul bañ jigen la nak waw mo tata bu ma ci xalaté bu baaxa baax mo ne damay ñew waxtaan ci ak yow bëggoon ñu def ndank baña yakamti ndax bëgg na suma ko také mu tok fi ci kër gi da xam nga joju mu ci kër gi ma ngi tabax sama kër nak paregul dama bëgg bëss bu paré ba yob fa jojo tak ko bay ko ci kër gi nga xamé sa dalay jégué mané won nak lool yépp damay ñëw waxtaan ci ak yow pour won la né bayuma mais li ak li motax ma bëgg xaar ba ci karam turki ja bi xel mu rafet bi xel bu sel def nga né li xolal li rek xam nga nak goru ndeuk jeukeri ndeukante gi ñuy wax moy yaw mi kula am amna jeuker yow mi yaay jeukeri ndeukante nda xam nga lu tax xola xel mu rafet mi nga am ci jojo to jojo bu toge fi ba japp la sagaru tayu kay sax mo lay tane wax du ñaaw juna dina la ko wax ta yaag ni tay am yene tabax sa keur bam ba jël ko duggal ko fa xam nga li ku beggul nit du ko ko defal yalla na yalla ma nga egalek sa sagok jam ak salam erna fi jojo de da am fuñu jaar rek man ak mom ta bëgguma faté lool mais juroon lool jojo may na ko batam bu yag man mom xamna na day yag ji rek waye ci fassako nga jëm ndax jojo dafa sayu tak yow nak bumbe fi nek rek ndax jojo joxula nga lek joxula nga nan foto lu la sa yere tegula ci condition leneen la ca dess nak dama ko waxale bu ndax da ko talul yang may deg xam nga yow ni nga melni melo ni bo tegg won ci ay loxo yu bax di nga melni len nudul ni way nak lu way def bopam way da la denk ben affaire gis nga jabar ju bon ak jeuker ju bon ak bagn bu metti kif kif buddi sanni rek sa digenté ak jojo xawma kagn lay doon way dana ma sa jexi yalla baxna yalla baxna yalla baxna yalla baxna lol dal bëgg na nga bayma ci xel bu baaxa baax degg na la mo taxol man damay soom sama dal ba ci yow man yaa jaajoro jox jabar degg na la man dama la yene yaa sama do gis na lolu man dama la yene gis na lolu te gis ko suma la maye sama doom bi ngay xamé yaa ngi doga am jabar am won jabar Jojo Jojo fo demone Ibrahima ni seyal ci fuma nekkone xamal la bëgg nga manu ci man manu ci sama mbir sama dug ak sama genn genn sa yor nekk ci kippel sa problème te nga bayam tout tranquille Jojo man sa jëkër la amna droit xam fi nga nekkone ci suba ba légui jëkër yow tu ma fay rire Ibu yo amo droit utiliser mo jëkër mënu nekk sax parce que depuis un bon bout de temps doxé woko jëfé woko
ba paré mato kilifa ki tax ñi wax ci kër mais ki nga xamné kilifa la de façon bu la neex nga genn bu la neex genn téewul ci kër gi parce que amo ben jëriñ amaluma ben jëriñ demal fu la neex ofa ma yéne bet ci yow ndax yow comportement non sax mo gën sa comportement bien comporté ak man xam nga ni ñak fexé motax ma tok ak yow bu fi ba heure bi mais solution ci man rek dem na suma mon solution abal na la bu yag ndax goor bon bu melni yow am ngeen ci ci way ko bu ñatti yo sa joyi mom gëna metti dañé lan la mama na fi man ibrahim musuma dor da tay da fa yëkëti loxom mu mbéj ma dor wayu ibu mi mom wa ibu mom lan moko dal ba muy doré nak ba mel ko dof xana dof yi sax doré tunu yo ibu won na la xol xalé bu ndo ak ni nga mel mu lay dor ah waye tamit nak lu way nak ñu tek ko dagal na ya ko nangu légi yow loy xaar dourna la ba nga melni mbam dourna la ba nga funki da nga do roñ sa bagage nga fa jota am nga dem sa yoon gaddu sa dom dem lo fi defati man munuma dem munuma dem lutax muno dem ki dafa xam munuma dem ki bado la la xam nga bado la pax ndo moy ibrahima mi bado la la wor kat la nit ku yees la yow ki loxomi reey war na la dour yow nga tok di xaar comme ba do la na da ngay dem sa yoon ku ne xamno def nga tok fi mou lay dor gudd de la dor beccëk gis nga man joy yi ngay joy sax sama xol bi la sax ndax man yow man dama la bëgg te ñewantal la amna lo xamanteni mënu ma supporter sax ngay joy ma diko gis ah nga nekk ci kër gi joy ba kër xamul luy nurool ñibir ci sa kër nday nga togi fa sank rek dem na gis ak sama yaay expliquer ko situation bi dum demé comme ça mo meuna ñibbi waye mom daf ma téeron xamal ni même bu may dé fi sax duma ñibbi wa ci kërëm parce que mom musul bëgg sé bi man ak ibrahima waxon na ba son bu mo bañ sé dugg légui na instant bi néna na assumer sama conséquence ndal lepp man ma ko tek sama bop ndax xamalon na ma ni ko ibrahima mi wor kat da duma mësa topato su ko yalla téralé dëgg na wo bop dëgër bop wowlé gis nga wajur la sa yaay lum la wax xamane loloy li am waye tere mu ta bayil mu gis yaang ni tere sa yaay lepp lum la won tere rek gis nga ko ndax yaangi fi ñu lay door ku dudd lo door beccëk dila tek lo mu ndak lo atanu bayil leen degeer bop di leen top seen waxu wajur nit am luddul wajuram ah lepp la sa yaay waxon tay gis nga ko legi man jox ma sa numéro yaay man ma wo ko wax ak mo sama yaay xamna ko même boko wowe dula teglu dimi lo mané nga jox ma sa numéro yaay man dafa am amna ko nek ci rew mi fi may wax ak yow te do mo yu lolou da ma la nek tiel ni jox ma sa numéro yaay ba ma wax ak mo so tass nga dem sa yoon joy ba fungi gën xam lu ñu lol mais may ni dimir sama lex yépp ngi metti ay bay xawma sax fuma nek yow ki lu xomi ngande xam nga ne kum ko ne tel dina melni ku ñen ñet biri bopam bi di melni keuruk fami muy doore ak dolem ju bari ji jojo la don laccé dañ ma ne ci kër gi la dëkk man la ma ngi ni ah yow la waaw ndeysaan dëgg la kay ah kon ya ma don wo sank téléphone yow la jotton man la kay waaw kay man dama la soxla won bëggona waxtaan ak yow ma fekk ci yoon nak da tay ci kaw dafa xawa kawé tout xamna nga da nga nekk ci yoon wa amul benn problème waxtaan bi nak waxtaanu jamm ak salam kessé la waxtaanu nit jabot rek la du dara dëgg la jojo mag mom ñoo bokk benn immeuble buñ dëkk mom buntu appartement ak sama buntu appartement ñoo jakkarlo jojo nak di sama dom
donte juromako sax ci sama biir waye don na dom jo xamanteni dañ mako jural mu deggal ma lol jojo baxna yaruna yiwna ta nanguna ma gis ko nak muy sonu ci seyem be sonu lol nak sonu ba bëgg de mané comme jabot bu né jabon nga rek nasi boss lu ak mané won na ñu waxtaan ak yow ndax mom la ñëk waxal mu xamal mané li mu nekké ndayam mako ko yobbe mané ko ah luy lolou mu né ma da ma nekké ak sama yaay mayuma jamm guddii mayuma jamm beccëk sonal ma fitnal ma taxaw ci sama xef fenen ko lay ci mayuma benn jamm ba ibrahima mi sax bi may dugg ci mom mom moma ci duggal ba ma nekk fi difi sonu mané won nak lu waxtaan comme ay jabot lañu ta jappalé sa dom atna yagul wayo sonna ci li fi wax yeb nga na jojo mo la ko wax wallahi jojo ko wax xam nga lan moy problème na dé ci sey ba na fa dé wa nday du bon nak dé ci amna dé wayo ki baxna yalla ma yalla musa ci façon nday bi xama nit bi sax ma da nga am ay tâches ci sa kanam wala nga am ay tâches ci sa yaram ay boutons rew cellulite wala ay rides matisse cosmétique et dina len solution Emile Miracle Emile Miracle bi moy Emile bi réparer sen peau dina sen imperfection yépp ba sen yaram set bes tak Emile Miracle dalay dello xalé rafetal sa yaram gën ko raffermir Emile Miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire En 5 jours, nga gis résultat. Oui, en 5 jours seulement, nga gis un résultat. Et xalé yi nénañu Emile Miracle kessé lañuy top té Matisse Cosmétique kessé lañuy jox sen ba. Matisse Cosmétique 77 243 57 26. Anañu don joy problème de cheveux, anañu don joy problème de barbe. Bi fati indi na len huile magique yow mi sa karaw di rousse wala yow mi sa karaw baña pousser nga am lèl wala nga bëgg sikin bu nice huile magique et enfin là pour vous day pousser sen karaw ci 7 jours résultat garanti contactez nous au 77 174 24 71 bi fati livre partout dans le monde Hémorroïdes inflammatoires, prostate wala ndoxum siti, ballonnement wala ulcère. Yow mi new katan wala ngay jigé di ñaka yek bané xosey, soy gis règle muy metti. La solution est enfin là. Luxe Bio indi na leen poudre machallah di ay poudre yu bax te gën ci seen wër gu yaram. Poudre machallah daf leen di takalé ak seen jangoro ci lu gaaw. Poudre machallah du poudre yu naturel yu ñu composé pour votre bien-être sans effet secondaire seulement à 12 000 francs. Yow mi diabète sonal wala ngay jigen taw am dom contactez Luxe Bio amna ay poudre yu bax pour yeen. Luxe Bio 77 252 38 67 livraison Anani bëgg produit cosmétique en gros Anani bëgg lancer son business ci walu cosmétique bi fati indi na leen nouvelle bu neex depuis ay at mu nekk lu leen soxal gën koy laaj bi fati beauty number 1 en produit cosmétique perte poids et prise de poids commencer na jaay en gros yow mi bëgg jënd di jaayat wala yow mi bëgg commencer sa marque cosmétique contactez bi fati beauty ñu tégg la ci bi fati beauty 77 174 23 60 mu ney Thioray Banner amna solution bi Thioray Banner satisfait ou remboursé 77 252 38 67 livraison partout Ibrahima ci lan nonou wa sa digante ak Ibrahima
bam fi waxe waxi tak gi batay bo batay waxatu ci dara la lay xat mami comme waxon nañ ci ba pare mune nañ ko may temps mu réfléchir kon kay nañ ko deglu rek nañ ma may ma xalat fukki fanu yalla ci tay lan mo tax sanga kay may muy xalat ana nga wara engager ni diko may muy xalat gor muy xalat xelam di dik muy gis lenen lan nga koy maye muy xalat xam nga lan la waxal ak mom mu ñew def li mu wara def bu ko may dara mu xalat man lima meun nak mang koy def yow tam nekkal ci li nga wara def yow mu no affronter ki affaire yambar yi ngay def moy lan man ba ma ci tollu kuma lew toll ñaari fan du ko mat lima bëgg dina ko am way ngay li pax ni melni ko wëru li lan la wata nga ko ñu dafa ni woon nañ ko may kay dañ ko may xam nga mu no ko nekk pour tek ka pression te mu comprendre lan la sax xam nga nak lan la la bëgg yëgal keureum jëngal nako bu mu yëngatu digënté yaaji ak jabaram ji tass nako lepp tasarona keur gëna yënguna bu mu yëngatu ta lool la la mënal yowit yëngal xolo ibrahima do yëngal xola wa légui no bëgg ma def xamoo loy def xamoo noko noko wara def iri ko ci keur gi tay iri ak ngëwelé yow sa ngëwel gi forna tanta lolou mo munu nek nga tepp ni ba ci kaw togaat ndax iri dong lan moy iri ko na fata iri moy lan tay nak tay ci ngone tay beug na nga iri ibrahima ci neeg bi mala jox te nga defar neeg bu baax jënd na darab bu bes tak bu weex yaang may deg nang ko lal walix intime jaay nañ ma ciuraay bo xamanteni ni boko talé ci kër gi lo wax lol lay def lo ne deet mu ne deet ta boko ciura boko xasse ba ta day ubbi weursak day tax ku la gis beug la ta lo wax ni la non la lo talal ni la am ah wa baxna comme ding ko gérer amu problème dugul nga dem ci sama tante ci ibrahima ndax sañ na wax dama na fi ibrahima une semaine ngi ni duma tuddu duma tass tek ci ci gëna graw ci sal balay fanan yow noy wax ni melni ko deug ak raxam ci kër ibrahima nak jot na ma jëflante ak moma wa ibrahima mom lan moko jaral li xamé dara wax ni légui nak xam nga lan la bëgg so paré ak ngol ngol so paré ak ma am fuma andal yow ndax ibrahima mi buma ko baye ni eppal na ba pare sax duma wax eppal na ma am fuma andal yow fi ci mer ndela may buñ fa deme bu la defele lim lay defal bu soba yalla dina reglem ci ni wala mu regle ci na lo wax lol lay def wa ibrahima mi luko dal ma na fi so beugé deug man mu ibrahima jaral tuba man may dem ci serigne yaq sama xaliss man dama bëgg ma won ci ay mbiram baye lepp ci loxo yalla amana fopé ko limam man dama son man nañ la wallahi man nañ la gagné nañ la kay fimné du gagné dédé dan la gagné suma la sétané musiba am duma la sétan wa yow li nga wax ni sélu nga ko yow nga nek fi ba dara ngay sétan benen djégg di togga sa place wala ñu lay liggéey muy jappu boko mëne supporter man mi mënuma ko supporter tay ci ngor mo mëno waxa bu duma and ak yow ci ndéla mbay déjà rek li nga wax ni problème la ndax gis nga heure bu jot heureu añ leen mu jot te bala may paré bay sangu bay fi sol yéré nan ma ngi leen na fekk ibu wacc bu ñëw fan la jëm ak lan la koy wax yow ñoo ba sax xel mi ngay fowé yow ibrahima da am sa jot yow ibrahima bu ñëwoon fi ci kër gi ñaara fan fekk lu ci kër gi bu la lijeel di parce que xamul sax ndax yaay ci kër bo la nekkul ci kër gi xel mi la mu nan yuur bi yéx deureum da nan fi la yow fo né
xam nga la ma lay yëgal jogal ci sa bop yaa ngi bëgg nagam nak nagam nga sax ba paré may bu mala sétané nga tuskaré dé bu mané bo paré añ ba kër gi sét guuy nañu jaar né dem ci néla mbay yow mi wër nga dara changé wul li fi bayé won ba légui mo mo fi nek au contraire sa situation dafa gëna aggravé wul billahi kérok fi daf ma dor dor yi metti ma damam sax mbétel xol je te rappelle s'il te plaît dañ légui na ah mi nga mujjé dafa ma na fi ko do dem rek bo demé ngotal may muslay nga indalal mako rek mo gën yow lan ngay wax ni nit noko outalé ay muslay ta borom togut han mune nga jaar né ñu dem la wax deugë dama rek ndax sama yaram dafa diis depuis sang bay sama yaram bi dafa diis lolu motax yaram bu diis bobu nak du dara ay def def kessé la kessé so demé ba jakarlok ndélam bay bamu défaral lim lay défaral ba nga sangoko sa yaram bi day oyof toy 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 te budul lol sa wu mala dara waye bu la defale so deme ba ñam loxo ba ñam loxo beug jeuflante ak mom li nga xamne ya nga do gis kangam meun nga jaar ni ñu dem fekke wono gis kon nañ dem rek nañ dem amul xaar kay mom acca sama sac bi rek sama dal yi mako bay ci salon wa yo ñu ñu mala def ko Ouais, elle va nous guérir, vite fait. Deux minutes. Non, pas madame Nat. Eh, Kay, mais qu'est-ce que deux minutes? Li nga sopp way gis na relax rek dafa tang yo ni nga relaxé may xol ni kay machallah eh haar mo djuk servi le nga rer may la tax pourquoi pas en tout cas ya Ouais, mais il top. Ça veut dire que tu m'as dit, mec. Ça va? Ici, You like it? À tout moment, ça va bien, mon agneau. Voilà, je vais vous dire que je vais vous Dans ce cas, ne t'inquiète même pas. Parce que nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. Je tenais vraiment à te remercier. Son coût de formation, il est cher et il est engagé. Franchement, je ne sais pas ce que je veux dire. Léa, tu n'as pas à me remercier. Ce que je fais, c'est en tant que frère et soeur. Donc, si je veux faire, il n'y a pas de problème. Oui, je ne sais pas si tu es là. Si. Dans ce cas, pourquoi nous avons fait affaire au mariage avec toi depuis leur revenir? En fait, je suis là pour toi. Lepp loy dugg da koy xol xamat ko jël sa temps bi do ci engagé ko wax kessé la bëdd dana yow xana xol ko baax ci baax bi ñu dé gisso lol la dugg nak la la wax baax na gis na la légui est ko jogé fi naaw sama ni jaay comme ça mu ñu wax ci tante ñu def lu ñu def amatul xaar
kiñ def ni eh xam nga lan la yow li ma nam ci yow bëgg ko ci yow xalaat ko ci yow xajur sax ci neeb bi nañ dem ci biir ma topato la pare ah lolu ngay lacc yaa acca ñu passo bi gi naaw rek yow comme keur gi mokone rek neexna defé na ko nim ko beugé dé ma def nga lo xamanténi ni musuko dundu mo ki dé lima ko won ci neeg gawma ni sax musuko dundu zuri zara bla fay ko yow nar laaj ba set ba ah yé tabit ah wa légui na xamara mo ci dess dessati nak pour nga xam li nga def japp na wala jappul ndax noy na nepp wara noyu nepp dang koy solde sondey la ah do ko ndal li def japp na wala japp wa do may xole la wala tan ko luma bëgg nga laj ko 1 million ba jël nak gis nga arrêté yow luma dox li arrêté yow fo ndé mi neex na rek nga ni tank la ko moñi nak tank yow légui lo bëgg ko wa nañ ko baye rek mom xam na limu wara def nak yow tamit way samba ya perte lok nak ta perte ta bon ci sa bop yow yow goor nga yëram ko da nga yëram goor goor de kenn ko yeureum lu leer nak la la wax te ku ne goor baxna sa baye tax xam lu meuna yeugal goor kenn ko yeureum yirmande gogo xamu fu ko jeli wa nak fa delo pour nga xol ndax dund na fi aljana wala dund fi aljana wo ko laaj kon 1 million nga nan mala wa baxna baye ba suba dina jema xol numa koy gere mo don ci yow gis ngeen di da nga am fulla ya manke Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matisse Cosmétique de fait guest ou maham lingen sur le mot andil. Trois types de savon Matisse. Savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, c'est tâche, c'est imperfection, yep, peut-être. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent, vie en 7 jours. Sakara au goût de moufadil, tagle la deux pour problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai, kergi, kergi, khaï, merni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikin Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre sac.